ci wàllu yéenekaay yi ñuy ziare El Hadj Mamadou Mansour Diop di leen ziare tamit yéenekaay yi ñu ngi ko doon wax sànq dellu si nañu ci lu bari sax ci li nga xam ne moom mooy fàttaliku ñaar fukki at gannaaw bi mu làqoo àdduna làqoo moom Léopold Sédar Senghor yéenekaay bi Le Soleil xëtam mu njëkk ci loolu la fës muy Senghor démb ak tey di ko nettali beneen yéenekaay boo xam ne tamit dellu si na ci kii di Léopold Sédar Senghor muy Sud Quotidien Léopold Sédar Senghor ñaar fukki at gannaaw gi ñu génne nag ab xët boo xam ne dañ ko jagleel mbirum gouvernance première ci Léopold Sédar Senghor nu mu doon gérer li nga xam ne moom mooy pouvoir politique te amul woon poésie ci biir maanaam kon ni poésie nekkee lu xaw a sedd lu neex nu mu doon gérer wàllu ko pouvoir politique bi nag beneen mbir la woon Terre Neuve yi nga xam ne nag yëkkati nañu ko tamit muy initiative boo xam ne ni tey mën na am jural na ko jural réew mi tamit li nga xam ne moom mooy ci wàllug dayoo mu wax tamit Sud Quotidien ci Senghor nekkoon nag défenseur de la langue française nekkoon tamit ku ñu ràññee ci wàllug li nga xam ne moom mooy unité ak culture yéenekaay bi di Walf Quotidien moom nag di wax ci fàtte boo xam ne fàtte nañu ko musée bi nga xam ne moom lañ ko jagleeloon daanaka léegi jënd ak jaay moo fa gën a fës mu mel ni ab marché lañ ko mujj def luuma ñaar fukki at gannaaw lan moo des ci Senghor wala héritage am xët boobu Walfadjri yëkkati boobu lay laaj leneen nag fës ci yéenekaay bi di Tribune mooy dépense yoo xam ni ñu ngi koy wax sànq bari na lool lañ ci dugal ngir tabax ko defar ko tegraay yi inauguration bi tamit lépp ci wàllu ay dépense la ca terminus su gaspillage bu ñuy wax gaspillage moom avec train express régional mooy daj dëpp gi waaw maanaam gaspiller moom mënut ñoo weesu li mu def moom train express régional ñu ne nag ni tolloog 800 milliards la ñu dépensé ci lu néew ci ay kilomètres ndax fanweeri kilomètres la ak juróom benn milliard moom la ñu fas yéene dugal ci li Siré di woowee inauguration wala nañ ko fas yéene dalloo donte président Macky Sall ak njabootam ñu ngi koy gis fii ci photo yi bii mooy bés bi ñuy dugg ci train bi di def benn parcours ba delluwaat ci gare ba bokk gis-gis Pape Diop moom génne na programme am ñetti axe la ko fësal noonu la ko yéenekaay bi di Tribune wax ak kii nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Sy ci lu soxal mbirub charte non violence boobu nga xam ne dañ ko bëgg signé lu nee na mennum coalition Yewwi Askan Wi moom moo teewul ci yooyu lay waxtaan beneen yéenekaay moom dellu si ci wàllug visa coow li nee na cour source A nee ñu daal enquête bi nga xam ne ubbi nañu ko ci wàllug trafic faux passeport diplomatique la gendarmerie s'en mêle mooy gendarmerie moom dugal na ci loxoom adjudant chef Mamadou Lamine Ba ñu gën ko xam ci turu Ousseynou Ba moom nag daanaka dañu ko génnee ca loxoy enquêteur police yóbbu ko section recherche bu gendarmerie ngir ñu mën a leeral mbir mi kon ñoom it tamit dugal nañ seen loxo ci bëgg fësal ak leeral lan moo soxal mbirub wàllu trafic passeport diplomatique mu am ay interrogation nag ci lan moo waral ba gendarme yi dugal ci seen loxo ngir dem jëli koo xamee ni adjudant la gendarmerie adjudant chef Mamadou Lamine Ba pour ñoom ñu mën ko jëkkati ay kàddoo kiy laaj ngir moom ñuy fàttali nag ni dafa am brigade prévôtale ci ni muy amee ci police noonu la amee ci gendarmerie ba koo xamee da nga def benn tooxi doona bokk ci seen corps ñu am sañ-sañu mën laa déglu beneen yéenekaay muy réew mi ca Parcelles Assainies benn doom réew mi Nigéria moo doon jéem a siif benn adolescente benn ado kon aka ñoo fa bëri sax waaw parcelle moom ñun ñu fi dëkk xam nañ ko ñoom mi daal la ko bëggoon a siif aka ñoo fa bëri waaw donc loolu mooy war nañ koo xoolaat ko li réew mi xëy fësal fan yi nag ñuy rafetlu tamit liggéey bi nga xam ne mu ngi jóge ci gendarmerie police ndax ñu ngi def ay opération de sécurisation un peu partout pour justement mën a teg loxo ñenn ñi nga xam ne ay ñaawteef la ñuy def l'observateur moom ci trafic passeport diplomatique la dellu si lettre boo xamee ni daal da ngay jël lettre bi scanné ko muy lettre du président de la république Macky Sall moom nag bokk na ci lu ñu doon sàkku benn càkkuteefu DG ak ay ramification réseau daal bu yaatu la mbirum passeport diplomatique ak ni ko l'observateur xëyee fësal nañ nag ni ki ñu jàpp ni moom moo jiite mbir mi Limamoulaye Seck la wuyoo moom nag àdduna ba sax joxoñ baaraam tuuma benn autorité bu ñu ràññee ci réew mi ba pare nag mu dellu ginnaaw maanaam kon daf ko joxoñ junj ko ba pare dellu si at ginnaaw am benn ancien ambassadeur boo xamee ni ma nga woon retraite fan yi sax yàggul dara moom nag ña ngi koy xaar fële ca division des investigations criminelles
violence sexuelle verbale psychologique soxna yi nag ñoom ñu ngi woon ci ab doxub ñaxtu ni ki ci dimanche bi li ñu bëgg daal mooy noppi bi ñu mën koo bàyyi ndax ñu bari jamono ji loolu moo leen sonal ndax dañ leen di def yenn yi waaye dañ koy mujj noppee ndax mbirum sama mbokk la wala sama ndijaay la wala yu mel noonu les échos moom dellu si ci mbirum coowal affaire Adji Sarr nuñ ko wooyee kii jiite ne woon nag Sweet Beauty liñ koy laaj mooy ndegam wàllug Sonko mën nañoo xam fan lay mujjee ndax moom ki jiite Sweet Beauty jox nañu ko li nga xam ne moom mooy passeport am ngir mu dem wuy ji ci lu jëm ci wàllug yoon Ousmane Sonko nag ñaari weer ak nii muy xaar ki nga xam ne moom mooy juge d'instruction ci demande de levée mesure contrôle judiciaire nañoo ko nag daanaka semaine bu nekk da ngay ñëw wuy si ñu xam ne génnoo réew mi ñaari weer ak nii muy xaar ñu may ko boobule liberté waaye ba léegi defuñu ko laaj bi mu samp nag mooy lu ñuy xaar lu soxal nag wàllug suffrage di élection yi ñu jëm ñett ci juróom yoo jël neen daal ni am na lu bari lu ñuy soppee lii di constitution yi moom Doudou Wade ñu koy ziar moom nag nee na daal scandale weesul lii ba pare nag comme yàlla da ko may xam-xam ci wàllug téere ci wàllug ay loi ak lépp daal mu joxe lu ñu woowee ab cours magistral noonu la ko les échos xëyee fësal wax nañ tamit ci drapeau Pape Diop Tapha Tine moom dafa mujj daan ki nga xam ne moom mooy Boy Niang waaye du daan mu jël boo xam ne dafa leer waaye ci wàllug ay Boy Niang li mu jotoon a yore ci daanaka ay avertissement moo tax ba ñu ne daal ni perte na boobu les combats le quotidien dellu si tamit ci inauguration bi ñaar fan ak juróom-ñaar lay doon ci décembre loolu leer na officiellement train en route loolu la ko yéenekaay bi di le quotidien xëyee fësal daal li foofa na doon wax sànq lii di tarif yi nga am ticket diggante téeméeri dërëm lay doon jàpp ñetti téeméer ñu ne daal ni fukki minutes yu ne dina am benn train bu taxaw lu tollook ñaari téeméer ak juróom benn fukk ci ay gendarme la ñu woo ngir daal ñu yore wàllu ko kaaraange gi livre Senghor sa négratitude loolu nag Ibou Sall moom Ibou Fall plutôt moom moo ko def te ku wax Ibou Fall xalaat caricature ci lu jëm ci wàllu comme ni ko Odia di defee ak ñeneen muy ñoo xam ni yàlla may na leen ci wàllu woowu xarañ nañ ci loolu critique laaj la samp ci wàllu li ñu woowee médiation religieuse dans l'espace politique est-ce que ñoom dañ cee bokk wala dañ cee ne jiix dugg te seen yoon newu ci mooy acteur ou intrus laaj boobu moo sampu ci xëtu yéenekaay bi di critique wax na tamit ci li nga xam ne nag moom mooy mbirum trafic de passeport diplomatique ne nag la presse est dans la sauce maanaam am na benn wala ñaar am na ay journalistes yu ci bokk amuma passeport diplomatique la moo tax presse bi saa yu ñu kii ñu tudd leen ci ñoom waaye yow ñun dañoo weex donc wala gaañ ñu ngi ci bu baax donc de weexuñu donc de waaw ñu ngi ci bu baax boo doylewul li am wala nga bëgg dund benn luxe boo xam ne wallaay bayi woo sàmmi woo nappi woo ba jaayoo dañ ak xaaj xola il faut que ñu wax ko gaañu mu leer ñun suñu métier bii mënoo ci tabax kër jënd jënd cee oto de amul koom de xanaa nga ne ci leneen waaw nga nekk di nga bay mbaa nga sàmm di nga taaba mais bëgg moo ñu ci bàyyi présenté journalu 30 minutes dama reportage 1 heure de temps ñëw tàllal loxo weer fayee ko wallaay gaaw a tabax kër waaw kon un métier peut-être qui ne nourrit pas son homme loolu beneen débat lay doon mais en tout cas yéen kay yeneen yëkkati nañu tamit wax ci wàllu trafic passeport boobu puisque enquête nee na ay non patriotes daal daanaka ñoom ñoo ci yore seen mburu def ci beurre def ci chocolat def ci lépp festin lañ ko mujjee def ñi yooye ay non patriotes nee nañ nag ni ci wàllug régime li nga xam ne moom mooy ay réformes yi nga xam ne def nañu ko ngir mën a dakkal business illégal boobu présidence assemblée nationale ministère des affaires étrangères mën nañ jàpp ni foofu mooy ni ko yéenekaay bi xëyee fësal l'axe du mal maanaam ñett ñooñu ku ci nekk sa loxo laale nga ci Théodore Chérif Monteil di ab député bokk Benno Bokk Yaakaar mais teewul fa Union citoyenne buntu bi nee daal ni li ñuy joxe passeport diplomatique ci ab soxna yu député loolu nekkul ci li ñu wooyee loi bi gendarme yi nga xam ne nag dañ leen impliqué ci wàllug trafic passeport diplomatique boobu ñoom àddu nañu ci lu soxal mbirub accès à l'énergie industrialisation ak croissance tamit yéenekaay bi l'enquête fësal na gaz bi nga xam ne daanaka possibilité yëpp a ngi ci beneen yéenekaay muy Direct News di wax ci contrat yi nga xam ni moom moo tukkee ci conseil d'administration ak gestion bu bon bi ñu jàpp ni amal nañ ko ci wàllug SAR ne nag ni dafa mel ni pétrole bi ma ngay lakk SAR
pool bancaire classique bi nga xam ne moom moo fi nekkoon ñu wër ko ndombo dem ci leneen ay kafaar bu ñuy wax kafaar mooy ci wàllu wolof ay mbóot yoo xam ne daal dañ ko nëbb ci yenn ci ay placard mu mel nag directrice générale bi ak ministre de tutelle bi yore wàllu woowu ba léegi kenn déggu leen ñu àddu ci yéenekaay bi di Direct News jàpp ne ni président Macky Sall dafa mel ni dañu ko xaw a nax te faw mu jël ay responsabilités am ci wàllu woowu yéenekaay bi tamit fësal na Doro Gueye ak équipe am ñi nga xam ne ñoom ci banlieue bi ña ngay dem fi ñu woowee ca Pikine yéenekaay bi Dakar Times moom di wax ci force étudiante yi ci Dakar ci wàllug crise universitaire waxtaan nag tàmbali na am ba am na sax ñoo xamee ni ci mel ni waa SAES SUDES ñoom jot nañoo waxtaan ak étudiants yi ba ñu mën a trouver solution fële ca Diourbel waxtaan ak ñoom ñeneen nag ni amoon na ay réunion secrète ci Thiès Ziguinchor Bambey ak Saint-Louis pour ñëw fii ci Dakar kon defoon jonction mbir mi gënoon a tar waaye ministre de l'enseignement supérieur moom miy waajal élection locale yi Habib Niang moom moo dem jéem a seet nu muy def ba sotti ndox ci li nga xam ne moom mooy daay bi nga xamee ni ubbeeku na yéenekaay bi tamit wax na ci premier ministre Amadou Hott loolee nag dafa mel ni tubaab yi ñoom moom lañ bëggoon jël wala moom lañ bëgg ñu teg ko fa ndax moom daal nee nañu c'est le choix des Français parce que ñoom ñoo ñuy choisir nag dafa mel ni kon ba léegi moomaguñu suñu bopp marraine des journées culturelles et scientifiques de l'EPT DG bu SAR nee na daal ni bu fekkee da ngeen a bëgg tekki dara wala am dara am na yoon boo xamee ni yomb na te faw ngeen jaar fa mën nañu wax ci wàllu université yi ak Vox Populi gannaaw coow yi nga xamee ni nee na cours ci wàllu woowu université yi nag mel na ni delloo nañu li nga xam ne moom mooy tension bi wàccaat na ba ñu ngay waxtaan Cheikh Omar Anne moom yëkkati na kaddu donte toog nañ lu yàgg dégguñu ko nee na nag li muy encouragé mooy wàllu consensus waxtaan ba juboo wat gaal ak yëgoo ba nga xam ne daal jafe-jafe yi du bëri fële ca Dagana nag bataille bu wàllo mën na jàpp ni dina fës kii dafa war a am at ak juróom benn muy Omar Sarr xeex ba moom daa war a Moustapha Sarr moom alternative oui alternance rek alternance la ñuy wax donc kii nii di Omar Sarr nekk ministre jaar PDS ñëw tey ci Macky Sall nekkoon numéro 2 sax PDS 26 ans ci benn commune quand même yéenekaay bi fësal ni daal na la ca Dagana coow li dina nekk ndax bataille bi moom dina am keneen kii di Moustapha Sarr moom mooy candidat wu APR ici di défier kii di Omar Sarr mi nga xam ne ni Benno Bokk Yaakaar di coalition ana Cheikh Cissé waaw moom Cheikh Cissé bàyyi na parce que dafa jàpp ni ci li ñu jot a for ci weewu béy ni comme ñoom président nee na ko bàyyil wat gaal yëgoo mu bàyyi wat gaal ak yëgoo li mu jàppale kii ñu bari fàttaliku nañu ba avant ay année 2000 ba 2008 donc Omar Sarr mooy choix wu Benno Bokk Yaakaar daanaka Cheikh Cissé dafa jàppale woon keneen ki président mais donte kii nag waru woon bàyyi daa waroon dem ca jongante loolu nag beneen loolu beneen coow la fu mu jàppale loolu nag xamaguma ko loolu moom dese na ma leer léegi beneen bi mooy répartition électeur ci locales yi Vox Populi di wax ni dafa am benn document boo xam ne daal fësal nañu fu nekk bureau de vote bu nekk lan la ñuy peese mais ak découpage moom muy beneen kàddu tamit jógee ci DG bu OFOR Alpha Bayla Gueye leader cadre parti socialiste ak Benno Bokk Yaakaar moom nag mu ngay dal ci kaw Ousmane Sonko ak compagnie daal ni pétition bu yeewee askan wi provocation la bu ëpp te lu ëpp tuuru ci li mu ko jàngatee Isma Dioum moom di wax ci wàllu boobu la pétition nee na daal plaisanterie politicienne la c'est une plainte à la limite ridicule loolu daal la wax xam naa dañuy jeexal ak wàlluk làmb malheureusement j'ai pas Odia aujourd'hui mais Tribune Sport ay avertissement la ñu ko daanee Boy Niang 2 daanaka dafa xawoon a ndaw torop ci kanamu Tapha Tine muy ci wàlluk jëmm di ci wàlluk doole ci wàlluk taxawaay te tamit ba ci wàlluk ni mu bëree ndax daal jàpp nañu la de gone du ko dëkku de des na daal ñuy wax ci ñaari baaraam yi nga xamee ni ci loxo gauche am dafa fracturé ci kon damm ci combat bi ndax mosal na Tapha Tine nag mosal na te làmb la ku nekk mos na waaye moom mos na ñaar ñetti yoon genn saako yi dem toog ci ginnaaw waaye nag encouragement à Boy Niang 2 et félicitations il n'a pas de à Tapha Tine 8 heures jot na
ñu lay jaajëfal Birame ci yaatal gi soxal li fi yéen kaay xëy en tout cas dinañ ko gën a yaatal ci xibaaru kàllaamay wolof ak Mantoulaye Thioub Ndoye ci kanam lay doon laataa ñuy dem ci trafic ak li gën a yaatal xibaar yi dañuy ànd ak El Hadj Mouhamadou Mansour Diop ci li ci gën a fës. jaajëf Birahim jaajëf Mohamed yéen a ngi seetaan Sen TV di déglu Zik FM juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum ñetti nappikat la ñu gisatul dañoo réer ci géej gi ak jamono ji ngelaw li ci géej gi ak sàmbaraax bi def na tiitaange bu baax ci diwaanu Mbuur itam des na fa dem jagleel ko pàcc bu yaatu ci wàllu napp mi nga xam ne nappkat yi foofu moom sax faf jën la ñu gisatul. dinañ wax ci wàllu légalisation wu li nga xam ne moo di homosexualité li gën daal mooy dàq ko fi complètement daal di koy def rek musiba ci Sénégal en tout cas bépp député boo xamante ni bii bañ ngaa voté loi boobee di sikkal ak ngóor jigéen ci Sénégal da nga jël ses responsabilités dàmbooj en tout cas bokk ci ñii di sàmm jikko yi ni boobaa daañu la siiwal vilipande la daañu la retet dinañ wax ci wàllu xibaar itam li nga xam ne mooy guerre bi am ci diwaanu Casamance ginnaaw guerre bi jeex na nag wàllu jàmm waaye bàyyi xel itam ci ñi fa am yi gaañu nga xam ne am na sax ci yenn ci seen ay taxawu bopp yu Guinée Bissau la ñu koy defee li tax ñuy laaj ñu indemniser leen sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup yéen kaay Mantoulaye Thioub Ndoye faram fàcce xibaar yi Mohamed Babacar Diop lay doon. Voici Trafic News.